jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info teg bànneex la ñu àndal saa su nekk rek ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doon rek coow lu rëy li nga xamante ne daal dinay am foofu ca caisse de dépôt et de consignation te ex directeur général ba nag doon wuyootu turu Issa Sall moom ci jëmmi boppam daal dañ koo daal di rek dugal ci ay coow loo xamante ne rek coowal milliard yu ne moom ci jëmmi boppam rek da caa daal di laale kii di Cheikh Issa Sall mi nga xamante ne rek jamono ji kii di Fadilou Keita moo ko wutu ca boobulee bopp moomeel nag ab coow rek daal dina fay éclater foofu ca caisse de dépôt et de consignation bi nga xamante ne rek kii di ancien directeur ba woon nag di Cheikh Issa Sall ña ngi ko cay tudd bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy jot kii di Cheikh Issa Sall nag dafa daal di am ab complicité ak ki nga xamante ne rek moom mooy MC la nekk homme d'affaires fekk baax ca diwaan bu Touba nekk xaritu keuse kii di Amadou Sall mi nga xamante ne rek doomu président ba woon di Macky Sall ak ki nga xamante ne rek moom mooy wuyoo ci turu Ba Ndiaye nee nañ nag dañoo daal di créer ab société boo xamante ne rek dañ fay daal di jaay ab suuf waaye lépp rek ci sàcc ak njuuj njaaj mu nekk société boo xamante ne rek na muy jaayee nag terrain yi jaarul benn yoon waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek li ci gën a garaaw dañuy utiliser nag ay falsification dossier yoo xamante ne rek dañ ko falsifié mu nekk méthode boo xamante ne rek dinañ ca mën a lewal ak njuuj njaaj ak sàcc nag alalu askan wi mu nekk scandale boo xamante ne rek nee nañ ay milliards de francs CFA nag jamono ji daal dinañ ci indi ay leeral ci diggante nag politique bi nga xamante ne rek doon nañ ko ca def jamono ji nag ginnaaw reddition des comptes bi nga xamante ne rek nguur gu yes gi nag sàkk woon na ko moo waral rek ñu daal di gis nag yëf ya ne nañ daal képp ku laalee ca yëf ya wala nga taqee ca rek dinañ la siiwal ba nga siiw waaye nag dinañ def ab enquête boo xamante ne rek enquête bu am solo la ñu fàttali leen kii di Cheikh Issa Sall nag ñu ngi ko xam rek ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek dafa daal di bañoon caution candidature kii di Ousmane Sonko ginnaaw bu ñu ko jàppee nag yóbbu ko ca ndungu seen boobaak léegi def na ñetti semaine nag bi ñu rëqee ndiggam foofu ca bopp direction bu caisse de dépôt et de consignation ki ko fa wuutu nag jamono ji di woyo ci turu Fadilou Keita nekk partisan Pastef bu Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moo fi nekk ilimaanu jëwrin bu njëkk bi jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw